ay ca murit Touba ca kanam weer wi dee na wajalilaayi maskani Touba baat misras mi abijaayi xayri manabaat Serigne Touba liggéeyal ko warteef la ci ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatulah Touba ca kanam nooru daara yi ñoo ngi leen nuyu baax a baax di nuyu waa Sénégal di nuyu waa diaspora tey nag ñu jàkkaarloog soxna Maam Issa Mbacke nga xam ne ñëpp xam nañ ko si Ahlou Café di jàmbaaru Serigne Massamba di jàmbaaru Cheikhul Khadim di liggéey bu am solo ci liggéey bi soxna Maam Issa ñu ngi lay nuyu baax Mbacke Balla. waaw sëñ bi ñu ngi lay fay bu baax. soxna si ñu la doon laaj noo gisee bis bi nga xam ne dañ ko jagleel soxna yi Touba ci kanam fii ci CICES. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu di santaat Serigne Touba Mbacke mi sunu yaakaar tey ak ëllëg di yeesalaat baax sunu njëbbat Cheikh Massamba di am mbégte bu baax ci teewaay bi nga xam ni teewaayu jaamu yàlla la di teewaayu dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy bis bu màgg bu tedd di bis boo xam ne mbégte la mbégte mu islamique yëpp la rawatina jigéen ñi ndax suñu demee ba jigéen ñi Maam Jaara yi jagleel leen lu toll ni bisu Touba ci kanam fii ci Ndakaaru waa Ndakaaru gépp teef ak waa Touba ak région yi fu ne waaye jóge fa ñëw xam nañ tey lii liggéey bu Maam Jaara Buso la liggéey bu Maam Jaara Buso moom la waa Touba ci kanam dekkaaloon rek la woon ca mag ña rek moo ñëwaat tey ku fi teew xam ne Sëriñ Touba amul morom. soxna si dañoo gis jotaay yu mel ni su amee nga am taxawaay yu am solo xam ne koy taxaw jëm ci wàllu café Touba gi ñu gis ni Touba ci kanam tey bisam bii mu waajal bisam bii nga xam ne tey mooy le 12 juin fii ñu ko defee ci CICES ñu gis soxna si nga teel a jaayante ngir lépp luy café képp ku ko jëfandikoo fii ci bërëb bi si yow la jógee soxna si loolu jëf joojo Mbacke. waaw sëñ bi jërëjëf ci laaj boobu loolu moom moo war ndax man comme man jaamatu Serigne Touba la buy liggéeyal Serigne Touba ci café Touba gi ndax jàng xasida ak naan café mbokk ci mandarga mu yoonu murit te Serigne Touba bi muy ñëmbi ci géej gi café rek la fi indi dafa gis lépp seexlu ko gis fa café mu sell suñu borom jox ko mu indil ko jaam ñi suñu amee mbégte café Touba la ñuy naan buñu amee naqar café Touba moo ñuy dalal suñu feebaree café Touba moo ñuy faj mu doon liggéey boo xam dama koo ànd ak waa kër Serigne Touba ñëpp di ko def képp ko xewle ci yoonu murit ak taraxa gu mu mën a doon te ma yëg ko dinaa ñëw tàngal café gi def ko àddee Serigne Touba waaye nag mbooloo mi moom dama cee bokk ñii waa Touba Serigne Modou Abib Mbacke mi ko jiite boole ma ci soxna Bintu mi sunu bàjjan boole ñu ci ñu ànd ak ñoom liggéey bi may jël ay carte di ko jaay di participer ni ñëpp waaye ndaje ma njëkk a def maa leen indil café bañ ko dalee def ba léegi amul fenn fu ñuy nekk te woowuñu ma dama tàngalal café indi ma def ko addi Serigne Touba moo tax tey bis bi di ñëwee tey di bisub jigéen ñi doon bis boo xam ne tey lañ ko mas a am fii ci Ndakaaru man ne dinaa fi def loo xam ne tey laa ko mas a def fii ci Ndakaaru ndax yaakaar naa liñ fi indi ci personnel bi war a séddale café gi de 140 personnes la yoo xam ne ñoo war a séddale café gi sans compter ñi ma àndal liñ fi indi ci café ak saako suukar rek kenn xamut nu mu toll te loolu mën naa ne gule tey lañ ko mas a def fii ci Ndakaaru ndax tey lañ mas a am bis bi ci Ndakaaru te bis bi suñu bis la bisub Serigne Touba la te café Serigne Touba te man taalibe Serigne Touba la soxna si lan ngay wax mbokk taalibe yi rawatina soxna yi ngir ñu ñëw tàbbi ci liggéey Touba ci kanam gi. xanaa ñu jaayante rek lépp lu ñu am ñu indi ko lu ñu amul ñu jéem ko dañ génn takkaay yi jaay kër yi jaay lépp lu ñu am ci ay bien génn compte banque yi def ko ci liggéeyu Serigne Touba ndax sànnu wi dem di dikk moom dafa mat a bare soo ko ci defee soo ko sànnee buy ñëw da koy multiplier kon dafa mat a bare te yaakaar naa wedd gis bokku ca te lu ni fàng kenn du ko jeex ndax jigéen ñi ci doon def diggante bañ ko yëkkatee ba léegi gis nañ ci seen bopp bu baax a baax te Touba ge képp ku fa teew xam ne tey jii Touba ci kanam li tax nit ñi sawar buñ laajee ñu di leen jox li ñuy def dañ cee teg seen bët li ma la ko waxee rek lu ni fàng kenn du ko jeex képp ku dugg Touba di nga gis seen liggéey mu ni fàng kon kay jërëtul ñi soññu kenn ku dugg Touba rek yaa soññu sa bopp. jërëjëf Mbacke kon xam naa di fàttali mbokk taalibe rek tey ñu ngi doon wax ak soxna Maam Issa Mbacke mi nga xam ne mooy Ahlou Café soxna su baax si nga xam ne léppam Serigne Touba la soxna su baax si nga xam ne léppam sëñ Massamba la soxna su baax si nga xam ne fépp mbooloo Serigne Touba teew mi ngi fa di séddi la café ba génn bitim réew soxna si nga xam ne ku gis jëmmam ji royukaay la soxna si nga xam ne maamam soxna jaarale liggéeyal guddee bëccëg suba ngoon Mbacke Balla sa taxawaay rafet na ñu ngi lay ñaan nga yàgg fi Mbacke tànd ak wér
ndeysaan soxna si kii mooy soxna Maam Issa Mbacke jërëjëf. ay ca murid Touba ca kanam weer wi dee na. wajalilaayi maskani Touba baat misras mi abijaayi xayri man abaat. Serigne Touba liggéeyal ko warteef la ci ñëpp.